ملكت بفضل الله ما كان يستهاب وسيري له من قبل بالمنتقى انتهى ملكت بفضل الله ما كان يستهاب وسيري له من قبل بالمنتقى انتهى net li mu lay bëgg a joxaat moo gën a yéemu gën a doy waar tey dafa soqi ko ci dee nga weesu nee na net li bu njëkk ba xame woon nga ca ne Lat Joor bàyyi woon na wootut sëriñ bi ci mbir moomu waaye nag yàlla daa dogal Lat Joor doon tukki yu ndaw yam daan def ba noppi nag ànd ak ma jaxate kala ñu wàcc ci dëkk boo xam ne daa jege kër sëriñ bi bi sëriñ bi déggee ne Lat Joor kat ñëw na foofu te ma jaxate kala la àndal mu nekkoon naa daal di gaaw nuyu ji ma jaxate kala ndax am ne yaari mbir kër yoo xam ne war naa koo sàmm benn mooy ku la xamal aw araf rek sa kilifa te daanaa dem ci moom bu may laabire ci wàllu xam-xam te loolu war naa tax ma dem nuyu ko ñaareel bi mooy sama xaritu waajur la woon di soppe sama waajur te kon nag war naa ko jàpp bu baax mopp li wér woowu ndax addis ba nee na bokk na ci topp sa waajur bu sa waajur génnee àdduna nga seet ñamu xam leen teeloon njekk ak mbaax ak cofeel ngay sàmm wala réew di ko mottali di jéem a doxal sa baay lam daan dox ci diggante boobee loolu tax nag mu nekkoon moom sëñ bi war naa daal di gaaw nuyu ji ma jaxate kala bi sëñ bi ñëwee dafa fekk Lat Joor ak ma jaxate kala ñu bokk toog ci benn lal mu nuyu leen nuyu bu ànd ak ormal daldi toog suuf moom te sax nangu wut a joggi ca tappi ba mbaa lañ fa lal ndax rek bañ a dëgg ci munu lalal buur mel ne seexlu na daal lépp lu bokk ci yëfi nguur naka mu toog tuuti nag ne ah yow day suñ ma jaxate yaa ma tax a jóg damaa ñëw rek doon la nuyu si loolu rek de moo ma yëkkatee naka sëñ bi wax rek Lat Joor daal di xam la ko tax a wax mooy rek bëggut ñu defe ne li ko yëkkati mooy jëmmi Lat Joor nii ñu ko waxtaan ak moom mel ne kuy bëgg a dox ak moom dox yu yees bu bokk tëg ba ñu xamoon démb ci moom naka sëñ bi wax loolu rek Lat Joor moom daal di xam loolu ndax ceddo yi dañuy yeewu Lat Joor ne ma jaxate waaw sëñ bi moom yàgg na moo bëgg a gisee ak moom waxanteeg moom ci mbir moomee waaye mu xaw a jafe ba tey ji nag la yomb kon nag mbir moomee nan ko leeral fii mu leer bi Lat Joor ne ndegam sëñ bi ñëw na tey lu bokk teew danoo bëgg mbir moomee nu leeral ko ba mu leer ma jaxate kale moo njëkk ne waaw man day maa waxan ne ànd ak Seexu Ba dara nu woote ak yonante kon nag bu ñu xaranteeg moom sañes na ko rey te kuñ jàpp ci ay nitam ak luñ sopp ci seeni alal lépp leew na mook xeexakub yéefar ñoo yemoo ne loolu de mën naa ko waxam naka mu ko wax nag ne pat mbooloo mi itam ne pat kenn waxul dara sëñ nag ne ma jaxate loolu nga wax daa bëgg ma tontu la cee ndax moo tax a wax ma jaxat ne ko waaw
bëgg nga tontu ma dong moo tax ma wax li ma wax sëñ bi ne ko te may nga ma it ma tontu la ma jaxat ne ko waaw may naa la nga tontu ma sëñ bi ne ko loolu nga ne Ahmed Cheikhou da doon woote yonante ba moo tax ñu sañ a xeex ak moom rey ko def ko ñu ko def loolu moom ana seer yi la seereel ne doon woote yonante ma jaxati ne ko waa Kajoor ñoo ko wax sëñ bi ne ko ah waa Kajoor day xam nga ne ay noonam lañu di xare ak moom ndax da nga nangu ak noon seere ab noon te fekk na boo dee jàng ci fiq nga gis ñu ne ki gën a maandu ci kaw suuf duñ nangu mu seeral musiba ab noonam noonu moom bokk na ci tee nit mën a seere morom ma bu ñu xasee xam ak noonu seen diggante rek jeex na lu waa ji maandu bu ñu xasee xam ne kii noonam la rek duñ nangu mu seeral ko aw ay moo tax sëñ bi ne ko waa Kajoor day dañ di ay noonam di xareeg moom kon ndax bu seeree ne rek Ahmed Cheikhou day woote yonante nga ne wax nañ dëgg ma jaxat ne ko déedéet waaye waa Samba Sadio ñi nga xam ne fa ñoom la xare bi xewe woon ñoo wax loolu sëñ bi ne ko déet waa Samba Sadio kat xamuñu dara ci mbir mi dañoo gis rek kuri li xare yi bàyyi ko ci wet gu ne xare bi jekki-jekki tàkk rek ñu songu waaye ñoom xamuñu kan ak kan ñoo jote ak lan moo leen jotale sax ma jaxati ne pat mbooloo mi itam ne pat ab diir ki waxul dara ma jaxati ne sëñ bi yow day ngay sun doom joo xam ne maag sa baay dañ la doon jéem a yóbbu ci yàlla waaye njëkk nga nu fa yàlla maa ngi lay ndokkeel dellu di la ndokkeel noonu daal lañ def ak joor ak ma jaxate yëpp wëlbatiku nangul sëriñ bi jàmmoonteeg moom mbir ma daal di yem foofa sëñ bi taggu leen nag daal di dellu nee nag bi mbir mi demee nii nga xam ne ñu baax ñi ak ceddo yëpp maase nañ ci wan gannaaw sëriñ bi ndax muy ñu baax ñi mu ceddo yi jàpp nañ ne mbirum sëñ bi moom bu wéyee ñoom ñëpp daañ ñàkk seeni nit bu dee ku baax ku waroon ay donga dana ñàkk donga ya bu doon ab ceddo bu amoon dag dana ñàkk dag ya loolaa tax nag nee na ñëpp wan ko gannaaw soppiku ay noonam moom nag kon nam féete woon ak yàlla mës sa gis ci mbir menn lu ma yàlla te du gis mukk ci mel ni mbir lu may yàlla loolee nag da gën a dolliku mu féetale mbiram yàlla xam ne yàlla moom mu bind ay jaam te xàmmee na kay defar ak kay yàq te kenn mënut moom rek a man nee sëñ moom ni nga ko xamee lu mbir rëy rëy da ko yokk ak gëm saa yu nekk waaye donga itam nee na sëñ dafa leen a wàll loolu yooyu jamono métti woon na ci ñoom loolu waaye ñu mën a dëkku métti waat coono ya nit ñi boobu dañoo miinut li donga yi def ba fu donga yi dem rek ñu bëgg xeex ak ñoom waaye buñ jàppantee ñoom rek ñoom itam duñ ca bañ dara te booba am na ci donga yoo xam ne dañu di boroomi jël da nga ci gis ku yéeg ci kaw garab rek njoo baxtan la mu jékki-jékki jiital boppam daanu te du ko wàññi dara nga gis ku dugg ci sawara génn te dara du ko lakk ci sawara wa boobu itam buñ mësaa di yëkkati xasida yi ni ki yaado jalaali ci penc nit ñi rawante na ci doomi soxna yi da leen naqari ba dañuy xeex ni ñoom nga xam ne booba taxaw fenn naa yaadal jalaali ku ko def boo tuut am ku génn xeex ak yow waaye ñoom dañ ko daan def di yëkkati xasida yi seen yoon donc daal booba gëm nañu sëriñ bi doyloo ko te bañ ci dara lu waay def rek ñu defante ko yow
booba nag ak taalibe dafa metti ndax booba xam nga bëriwuñ nii da nga ci gis ku ñu dóor ba yeew ay loxoom ci gannaawam mbaa nga gis ku ñu nangu alalam génn ko këram te loolu lépp bëgg rek ñu tasaaroo wan gannaaw sëriñ bi rek lañ ci jublu woon waaye daa mel ne lañ doon def dongo yi ndax bëgg ñu wan gannaaw sëriñ bi dafa far yokk dongo yi gën a bëgg sëriñ bi gën koo dëgmal loolu nag moom la sëñ bi wax ne secret la bu bàyyi ko ca yàlla rayaate ci baatinub sëriñ bi ñëw ci taalibe yi ndax niñ ko xamoon léegi sëñ bi moom nit lu mu rëy rëy da ko yokk ak gëm yéen bi taalibe yi tolloo ci tolluwaayu metti yooyee sëñ bi da leen daan defal yëkkat seen yitte jëme ci kaw leen xamal ne yéen kat fii mu nekk da ngeen war a taxaw taxawaayu saxaaba yoonante ba ndax lu metti metti moom fa ñooñu àggoon ci metti it bu ngeen di àgg ndax lañ daan rey ci ñoom ak lañ daa génn ci ñoom seeni kër di ko nangoo seeni alal yéen àggagu leen ca te yàlla mën naa def bu ngeen ci àgg te ñoom booba la muy metti metti dañoo gën a doole ku gëm gën a góorgóorlu ba yàlla wëlbatiku taggal leen boppam tagg ña nga xam ne ñoo gàddaay bàyyi ko Màkka wàcc seeni kër ak seeni alal ndax bëgg ngërëmul yàlla tagg it ñi nga xam ñoo nekkoon ci Madina muy al ansaar fat yonante yi ànd ak moom taxawal ko diine ji mu ne leen nag xam leen ne ñooñee kat ñoo seeni bàyyi ci diine kon nag ma ci gis kenn jàmbat ma ci gis kenn feeñal numru ak saalit ndax ñooñu kat nañu bëggan rek mu ngeen bëgg yéen ñii kon nag ñooña lu ñu nangu woon daj war ngeen koo nangoo daj lu leen loola jaraloon yéen itam war na leen ko jaral kon nag roy leen ci saxaaba yonante bi ndax suñu borom nee na laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarjullaha wal yawmal axir ndax suñu borom danoo defal yonante bi ak i saxaabaam ñuy sunuy royukaay fu nu toll kon nag muñ leen te ku leen def lu ñaaw yéen ngeen bañ a fayantoog moom defal ko lu rafet mooy bu leen fayante mukk lu ñaaw ci lu ñaaw déedéet ku leen def lu ñaaw fay leen ko lu rafet ndax alxuraan nee na idfa jiñal billati ci jikko ja nga xam ne mbaa qualité ba nga xam ne xiya moom ahsanu moo gën a rafet te isal la si am ci lu may ka nga xam ne bay naka nekkoon na sa diggante wa bay na ak digganteeg moom xadaawatun ak nono te ànd fa daanaka moom waliyun ak soppe la xamimun bu di aji sell ak xarit wa maa yulaqaaha waaye nag jooj jikko deesu ko jox kat illa lazina ndara ña nga xam ne sabaroo muñ nañu wa maa yulaqaaha te deesu ko joxit illa bu xawin ndare boroomu cër xawimun bi aji màgg bi aji rëy sëñ bi na alxuraan nee na yonente yi lu la waay def ci lu ñaaw yow na nga ko fay lu rafet su boobaa day mujj ka nekkoon sab noonu sopp ko sab xarit ne ko waaye loolu nag yombut ka koy man day ko amul muñ te yàlla may ko cër bu réeri sëñ bi ne leen li suñ borom wax ne bu gis pencee mbooloo mu ne dañ leen di wooye ci turu seen kilifa seen ilimaan loolu dee leen ko ak seen kanam mel ne yéen a ngi jàkkaarloo moom nga xam ne kon bu ëllëgee dañ leen di woo ci sunu tur dañ leen di wooye loolu nag loolu dañ ko bàyyee ci seeni xel ak ci seeni xol di ko fàttali ko saa yu nekk kon ku leen wan gannaaw it du leen naqari du leen wàññi dara yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim am nañ koy firee bis ba nga xamee ne mbooloo mu ne dañ leen di woo ci turu seen téere bañ wàcce woon ci ñoom am ñu ne bi imaamihim kay daa taxaw taxawaayu bi nabiyihim ci turu seen yoonante leen di wooye sëñ bi nag ne leen wàll yi ñoo wecci yoonante yi
kon nag yéen bu ëllëgee sama tur lañ leen di wooyee ci bis penc loolu nag su ngeen ko dee fàttaliku saa yu nekk bàyyi ko xel ku leen wan gannaaw itam du leen naqari du leen saf du leen wàññi dara. ne bu dongo yi mësaa dégg waxi sëriñ bii muy kàddu yi demee nii te bàyyi ko ci koo xam ne daa sës ci boromam rek bu dee wax mel ne kënu ñoom dongo yi booba dañ daan yeesaat bëgg lool sawar lool ba am sax ci di yuuxoo ka daanu. nee na ci diir boobu nag sëñ bi bari na lu fi taalif ci xeeti taalif yenn yi aju ci xam-xam bu ñuy téewoo di ko jàng di ko xam yenn taalif aju ci tagg lu mu tagg ku baax ka mu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. bokk na ci yëpp taalif ci yooyu jamono Masaalikul Jinaan mu aju ci wàllu tasawuf te ay baytu moom téere boobu muy Masaalik war na mat 1,5 ak juróom fukk ñett. dafa tuddaalewaat nag Mawaahibul Quddus te fekk na moom mu wax la ne sëñ bi ci jamonoy waajuram la ko taalifoon ba sax waajuram jot na koo jàngal ñaari doom yooyu mu la waxan. Masaalikul Jinaan am na ñu ne ba sëñ bi nekkee Mbàkke Bawal foofu la ko taalife am na ñu ne bu ñëwee ba Daaru Salaam la ko fa mottulee moom daal daa am wuute am ñu ne da ko taalife foofee ci Mbàkke Bawal am ñu ne déedéet ci Daaru Salaam am ñu ne Mbàkke Bawal la ko taalife waaye da ko mottulee Daaru Salaam. mais ci biir boobu nag la sëñ bi wàcce ñu bari ci taalibeem yu mag yi ni ci Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Ibra Sarr ak Maam Cheikh Anta ak sëñ Adama Guèye ak si Assane Ndiaye ak ñu demee ne ñoom nga xam ne kon defar na leen ba ñu mat sëkk kenn ku ci ne nag bu boole laat ñoo war a defar ba ñu defaru. ma fàttalee ne bi Maam Mor Anta Sali di génn àdduna ci weeru Tamxarit la woon ci atum 1300 ba mu génnee àdduna nag sëñ bi toogaat na fa ba ci déwén sa bi at ma ca topp door faa bàyyi ko nag ñëw Mbàkke Bawal day bëgg a wax nag ak sañcam Daaru Salaam ak la ko sabab. nee na nag bi sëñ bi nekkee Mbàkke te nit ñi di ko lor lool moo ñi ànd ak moom te ñu koy lor sax ñenn ñi ñu baax lañu ñenn ñi ay kàccoor lañu ndax rek ñu baax ñi gis nañu seeni doom ak seeni dongo di leen fa bàyyi di dem ci sëñ ba ceddo itam gis nañ ñi ànd na ñoom wàcc leen fa dem ci sëñ bi loolu daa taxoon doomi soxna yeeg ceddo yi ñëpp maase ci rek ci di lor sëriñ bi ak ñi ànd ak moom looloo tax nag sëñ bi fa bàyyi ko Mbàkke dem sanc ca penku Mbàkke ab sanc tudde ko Daaru Salaam mooy Daaru Salaam ji nga xam fii mu nekk ba mu dem Daaru Salaam daal mu ngi woon ci njëlbeenu atum 1304 ci weeru digg wa atum tubaab nag xëy na du soreek 1886 sëñ bi nekkoon na dem Daaru Salaam sooy Mbàkke tuuti ndax lor yi wàññi ko waaye nee na ba mu demee foofu itam lor yi dafa yokk sax ñu koy lor nag ñenn ñi di ay doomi soxna ñenn ñi di ay ceddo mais foofu ci Daaru Salaam sëñ bi at rek la fa war a am waaye boobu itam ni ko yàlla dimbalee ay mbiram jub xocc ay dongoom itam di yokku
tey jub xocc ne ko fekk si itam gën di bari rek di tegaloo sunu borom di ko sotti lu wërsëg rek mel ne taw buy sotti ndigal nag sëriñ bi na ko indi woon Daaru Salaam mooy rek bëgg lor yi wàññiku te mel ne wàññiku wut mu far nag jàll ca kanam ca penku càmmoñ ba sanc fa dëkkam bii di Tuubaa nee na benn muy ca mujj atum xasas 1305 wala ci njëlbeeni atum wasas muy 1306 loolu mooy ci ati gàddaay gi bu dee ci atum tubaab nag moom du war a sori 1887 wala 1888 sëñ bi sañ foofu nag ci Tuubaa waaye nag dalul di ñëw fa saasa moo ko njabootam ndax dana wax ca kanam ne moo xam ci mujj xasas la wala ci mujj wasas ñoo ci yemoo am nañu ne bi sëñ bi ñëw dëgg daal toxu si dem na ba ca weeru maamu koor wax ca atum 1306 moomee ca maamu koor wa na sëñ bi door a agsi Tuubaa nee na sëñ Fallu ko ne sama mag mi sëñ Moodu Mustafaa day foofee ci Daaru Salaam la ganee àdduna ci guddi àjjuma goo xam ne fukki fan ak benn la woon ci weeru tam xarit ci atum 1306 nga xam ne booba sëñ bi sanc na Tuubaa waaye ak séegu fi ndax jënd ak séegi muy toxu gi moom nee nañu ci maamu koor la ko defoon nee na sëñ Fallu ne ko nag at moomee bañ demee ba ci weeru rajab ba ci ñaar fukki fan yaa juróom-ñaar man Muhammadul Fadil ca laa gënee àdduna mu ne kon nag boo seetloo seen diggante liñ bagante moom suñu Moodu Mustafaa ak suñu Fadil day toll ci juróom-benn weer ak fukki fan ak juróom-ñaar mais Cheikh Mouhamadul Amin Baara nag mi nga xam ne moo ak suñu Moodu Mustafaa ñoo bokk lépp moom muy gane àdduna benn muy ci atum 1308 wala boog 1309 loolu mooy bu dee ci gàddaay gi bu dee ci atu tubaab du war a sori 1890 wala 1891 nee na nag sëñ bi boobu mu nekkee Tuubaa toogutoon rek benn yoon daraan dem ak a dikk sanc mi nga xam ne itam ñoo la defal mu di ay kër mu wër Tuubaa léeg-léeg mu nekk fee léeg-léeg mu nekk fee léeg-léeg mu nekk fee ni ki Daarul Mannaan ak Daaru Rahmaan Daarul Quddus léeg-léeg mu nekk fee léeg-léeg mu nekk fee léeg-léeg mu nekk fee nee na nag mbiri sëriñ bi ci boobu mu sañcee Tuubaa ba ni mu génne dem sañc Mbàkke Bari li fi am ci xeeti xew-xew dafa yaatu goo xam ne yàlla rek ko xam ndax digganteem ak boroomam rek ak digganteem ak boppam sax la ci am ci xeeti xew-xew yàlla rek ko xam boo dee seetam diggante sëñ bi ak dongo yi nam leen doon tërbiyaat ak nam leen doon tarxiya ak nam muy dugalee ko génne ak nam doon jàngalee ko taalif mbir la yoo xam ne moom it yàlla rek a ko xam ba tey boo seetloo digganteem ak doomi soxna yi nga xam ne dañoo mer lool ndax seeni mbooloo dañuy as fekk sëñ bi ak itam ceddo yi ñoom it noonu ña ànd ñoom ñëpp dañuy ñëw di jëbbul si bàyyi leen fa te ñoom ñëpp ñu maase ci mer di xëccoo méttee métti mbir yooyu daal nee na boo ko dee seet mbir yu yaatu la yu tas a tas yu day waar yoo xam ne yàlla mi umpalewul dara te moom moo dogal lépp mel na moom yàlla dong moo ko xam moo ko mën a takk ku bokkut ak moom rek mënoo koo xam mënoo koo takk ak lu man di am daal nee na sëñ bi moom mbiram yàllaa ko baaxal jubal ko xocc képp ku ñëw ànd ak moom it say mbir daal di defaru nga jub xocc
ku mu seet ba yeewi la fekk na nga defaru ba boo demee foofee nga jëm da nga fay féetewoo defare ku ñëw itam mu daal lay tegtal na ngay def bu ma nekk sa borom awle la ci yoon way tax nga defaru ba boo delloo mën a defaraat ña nga bàyyi woon gannaaw mbirum nag wéy rek di doxe noonu ba digganteem ak tubaab yi yàlla dogal ko ba ñëw ko ca tukki géej ga loolu na lay bëgg a wax ci dog bi ci topp ak yi ca toppaat day bëgg a wax nag bi sëñ bi sañcee Jolof foofee ci Mbàkke Baari ak lu waraloon mu bàyyi ko Tuubaa dem foofa ne sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne sunu sëriñ la di doomi ni jaayi sunu sëriñ ndax moom sëñ Mbàkke Muhammad mooy turam dëgg-dëgg waajuram nag mooy sëñ Moodu Buso mi bokk ak maam Jaara lépp sëñ Mbàkke Buso nee nañu mi ngi feeñ ci àdduna bu dee ci atum gàddaay gi 1281 génn àdduna ci boo toppee atum gàddaay gi 1365 boo ko dee seet nag ci atum tubaab kon mi ngi feeñ ci àdduna 1864 génn àdduna 1945 mais sëñ Mbàkke Buso mi moom wax ne ma sëñ bi day li tax mu dem sanc Jolof mooy daa mujj Tuubaa mbooloo mi bari fi lool ñu bari ci dongoom yi itam mujj am ay soxna ñu nekkoon ca dëkk yu ndawee ci àll ba it wëlbatiku toxu ci Tuubaa ànd ak seen waa kër mujj nag ñi nga xam ne ñoom lay tërbiya di jaxasoog ñi nga xam ne nekkuñu ci tërbiya te loolu moom wute na ak li sëñ bi bëggoon ndax xam nga kuy tërbiya wu moom da ngay beru ba defaru door a jaxasoo waaye boo gaawee jaxasoo rek loola indi yàq mais sëñ bi sax daa bëggoon ñi nga xam ne dañoo nekk ci moom day jàng ka jàngale nga xam ne mooy seenu tërbiya féete ci wet duñ jaxasoo sax ñi nga xam ne dañoo féetewoo mbirum liggéey ba ndax sëriñ bi tërbiya moom mooy xam kenn ku ne nam lay tërbiya am na ci ñoo xam ne jàng alquran ak jàngale ko ak jàng xam-xam ak jàngale ko mooy seenu tërbiya am na ñoo xam ne nag lu war a du seenu wàll liggéey rek ñaq mooy seenu wàll bu sañoon nag ñaari kuréel yooyu sax duñu jaxasoo ñuy jàng dañuy beru ñuy liggéey beru mu far dema dem ba nga xam ne nag léegi ñoom ñu nekk ci tërbiya sax dañuy jaxasoog ñoo xam ne jànguñu liggéeyuñu maanaam nekkuñu ci tërbiya gi loolu nag mu gën a doyatee waar ndegam nee na sëñ bëggutoon ñuy jàng ak ñu liggéey sax jaxasoo rawante na nag kon ñoom ñooñu ñu jaxasoog ñoo xam ne bokkuñu sax ci dongo yi dañoo nekk rek ci dëkk bi loolu moom doy na waar ci moom lool te itam nee na nag la ca dolli ko mooy sëñ bi kat booba daa bëggoon a aji Màkka jàll siyaare yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba sax jot na ko wax ñenn ci ñamu daa waxal ay mbiram simat Lamin dane kenn ci sunu mbokki taalibey naari gànnaar yi bokk ci waa Daymaan tudd Muhammad ibnu Hamd al Abhami nett na ma ne at moomee sëñ bi dane ko waaw xanaa bëggu laa dem Makka ak Madina ñoo ne ko ci waaye sëñ bi ni ma ko bëggee waat naa ci yàlla daal ku ma ci dimbali laa xamut waaye bëgg naa ko lool mais sëñ bi ne ma da ngay dem kon ci sa waa kër boo demee waaj su at mi day bëgg a jeex nag nga ñëw nu ànd dem naar bi nee na ma dem nag doon def li mu wax ci toppatoo sama waa kër ak njaboot gi bala maa ñëw waaye ci lu ma bett rek ma dal dégg diggante sëñ bi tubaab yi nga xam ne kon loolaa fàngo seenu àndante dem ci Makka ak Madina sëñ bi taalif dane noo ngi delluwaat ci waxtaanu sëñ Mbàkke Buso te ba muy nettali li tax sëñ bi bàyyi ko Tuubaa dem Jolof ne sëñ Mbàkke Buso ne ma jaxasoo gi
dongay tërbiya yi di jaxasoo ak ñeneen daal ak it fekk booba mu amoon yéene dem aji Màkka yaar mbir yi tax na mu daal di may woo man Mbàkke Buso waxtaan ci ak man sëñ Mbàkke Buso ne mu ne ma dama bëgg seet béréb boo xam ne bu ma fa demee ñi tërbiyewu sax ملكت بفضل الله ما كان يستهاب وسيري له من قبل بالمنتقى انتهى ملكت بفضل الله ما كان يستهاب وسيري له من قبل بالمنتقى انتهى